tey dañu ñëw si garab gu am solo muy l'avocatier te fruit bi nit ñi xam ko baax muy fruit avocat di lu baax lu neex aussi neex a deseero Amérique centrale mooy cosaanu garab gi muy avocat Amérique centrale nekk na rek loo xamante ni dafay yombal digestion neex a digérer aussi maanaam boo lekkee dafay tax sa lekk gaaw a rees boo lekkee maanaam teg si fruit avocat bi day reesal sa lekk garab gu am vitamine la nag ndax am na vitamine A am na B am na C am na D am na E am na vitamine K am na aussi li ñuy wax fer kon dafay baax si anémie ki manque deret di ko jël daf koy dimbali moom fruit avocat bi xob bi nag xobu avocat moom gisuma lu ko mën si hypertension tension buy yéeg gisuma lu ko si mën comme xob bi dafa ri da ngay jël ñetti xob rek su ko defee nga baxal ko si litre ndox su baxee 5 minutes nga segg ko su ko defee di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boo baax na si tension buy yéeg su fekkee da nga am li ñuy wax jaare muy biir buy daw jëlal saal bi maanaam doom ba saal ba la sa biir ngay jël nga ràppe ko mu sew nga jël doomu jiwu mbox nga lakk ko ba mu xam boole leen boo tibee ko mu daw si gënal kaas ndox bu tàng bàyyi mu sedd nga naan ko si kàttanu yàlla fu mu fekk biir bi daw fa lay yem saan bi ñuy wax ascaris saan yu sew yooyu di weex ñu wax ascaris lu si baax la fruit bi baax na si da nga koy daggate ba mu sew rek xooj ko si ndox ba muy kii nga suukar ko naan si kàttanu yàlla dafay rey saan yooyu ki nga xam ni dafay am jafe-jafe bu lekkee du gaaw a rees nay jël bourgeon yi maanaam meññeef bu bees bi booy car bu bees bi génn meññeef boobu lay jël daggate ba mu sew rek tibb si nga bu loxoom baaxal ko si litre ndox di ko naan par genn wàllu kaas si kàttanu yàlla dafay reesal ñam fruit bi moom dafa baax dafay wàcce cholestérol dafay protéger xolu nit aussi maanaam soo di jël fruit avocat lu bëri sa cholestérol day wàcc ba noppi xol bi dafay normal dafay liggéey ba normal du gaaw a feebar dafay wàññi le risque d'avoir le diabète maanaam bu dee amuloo diabète te bëgg si mucc del fal di jël fruit avocat lu bëri ndax saa yoo lekkee dafay wàcce moom le taux de sucre bi ëpp si deret daf koy wàcce muy suukar si kon di ko jël dafa am solo lu baax a baax muy fruit avocat boobu dafa bari ferñeent bi ñuy wax folate moo tax ñuy recommander jigéen ñi ëmb ñuy faral di lekk doomu avocat ba bu ñu ko dee jël fruit avocat bi danay tax bu ñuy vraiment wasin du am problème ba noppi ay problème vraiment ay jafe-jafe si xale bi dina jafe maanaam dina jafe si li ñuy wax nourrisson bi kon dafay aar ëmb moom fruit avocat boobu soo dee jël avocat lu bëri arthrose aussi du la gaaw a feebaru arthrose mooy yax yooyu di am jafe-jafe si articulation yi du la gaaw a dal day wàcce tension baax na ndax potassium bee tax kon suñ nee garab baax na si biir buy daw day faji saan baax na boo lekkee digérer day protéger day aar xolu nit dafay wàcce tension dafay wàcce cholestérol kon garab googu defe naa ne garab gënu ko si garab yi loolu la ñu indoon si avocat danañ si ñëwaat si jëmmi jamono ñaari question la ñuy indi tey ku njëkki daal nee na dafa gént gis garab gi ñuy wax garabu tiir la gént gis ko si nelaw garabu tiir lañ ko woon loolu alal la rek alal lañ lay woon ak chance dégg nga ko wante ni looy dugg daal da nga si am yomb ba noppi yàlla dina la xewalal si kàttanam ñaareelu question bi ñuy mujjee kii daal nee na seere moo ko yab wutal xobu lay duur soo tibee loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox su baxee 5 minutes nga segg ko saa yoo xellee bala ngay naan nga def si kudd lem naan si kàttanu yàlla boo ko defee di nga dem toilette noo ko bëggee ñun tàggu fii leen jox naa du si beneen jotaay jërëjëf